ne ni internet di dox te bu njëkkaan amul woon téléphone da doon def kër jeewoo nga daw kër gee dem wuy ji téléphone ñu woo la boobu dara xewul te lépp rafetoon waaye tey ji buñu demee ba xale yi tout tànk yi di fooy li nga xamante ne mooy machine yi nga xamante ne anam ak a mën a nax doomu aadama dalay weer outil yi baaxul nañu koy moytu bu baax a baax te lu waay di wax nga xam li ngay wax ndax nag di nga toll jamono joo xam ne dañ naan ñi ngi def téléphone yi sous écoute ñi ngi déglu nit ñi waaye am na ñoo xam ne ragaluñu yàlla comme ni nga ko waxee tiituñu àllaaxira ragaluñu dee xaaruñu ñu sukuraat xaaruñu dara moom ca internet ba laay dugg dama xamal jeew ay la ma ko xamal moom da nangam ak nangam barki dem moo njaay maa ngi moom a àndoon ba aéroport maa ko nga waaye jo ko képp maa ko joxoon lu la ñu wax ko mais pour lan yàqante boobu jeewoo ci internet bi dugal ci réseaux sociaux yi réseaux sociaux yi jar naa dugg liggéey nit ñi ñoo amatul sutura ci ñi ma ko sañ a wax waaw ndax ñàkk sutura paasewul man xaw ma yenn yi bëgg buzz la man xaw ma bëgg tur laa koy tuddee xaw ma man lan laa koy tuddee wallaay ndax bëgg tur paasewul yow nga toog ci internet sànnawle comme yow yéen a ànd def seen dëmm yéen a ànd lekkat yéen a ànd defante lu ne tey bés ñëw commencé naa am tuuti teraanga nga teg ko nga ne danga koy yàq te amaana sa yow yaa ngi koy jéem a yàq waaye yàlla buy defar day mel ni koy yàq danga koy yow danga naan kii damay toog ci réseaux sociaux yi di ko yàq jël photom taf ko fekk yow bi nga jëlee moment bi nga jël photom taf ko yàlla mi ngi naan man maa koo sàkk maa la sàkk yow man dinaa ko def noo xamante ne du la neex yàlla gën koo ubbi yow da nga doon bëgg a yàq far yi fi nekk defar ci moom wallaahi ngeen yàqante te dañuy jar ba ci ñoom ci ñoom ñooñu ñi ko sekk dañuy koppaloo li ñuy def nii ñoru leen sax dëgg la dañuy mayante xaalis dañuy business noonu waaw ku nekk di yàq sa morom ku nekk di yàq sa morom ñuy mayante ay vues di mayante yooyu la ñuy def ñoru leen yooyu la ñuy def di mayante ay vues moo leen ci dugal mais bu guddee ba benn heure bi ñoo bokk fa ñuy daj appartement ba ñuy daje dinaan ci rek soow waaw appartement ba ñuy daje ñoo koy bokk nekk faak seeni morom yi jeeg yii yëpp ay dil la ay dil léegi na bu ko defee ñuy dofloo sénégalais yi suñu doomi di ci jàng naan kon lii mooy li baax xuloo bi xasante bi yàqante bi ñoom ñun ne ñu loolu mooy lu baax te fekk na yéen a ngi rey yéen a ngi rey suñuy doom te li ngay def yéen ñoru leen te da ngeen am njaboot da ngay xalaat ni suba say doom dañuy màgg dëgg la ngay utal say doom ay étiquette dëgg la sa yaay mi fi def li sa yaay moo fi wax li pour lan doo ko mën a jeewa léeg-léeg nga gis ñaari xale yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay kii far ci artiste bi kii far ci artiste bi ñu ay jigéen nag yàlla buñu doon nag sa ay danseuse tudduñu kenn yàlla buñu doon ay fecckat ñu am tur lool ndax nag lépp fi lañ ko gis ndax dañuy wax ci jàmmi réew mi di ñaan suñu borom yàlla def jàmm ndax nag ku mën a wax ci artiste yi duñu bàyyiwuñu fépp la ñuy laa xale yu bokk ndey ak baay di rayante ndax kii far na fii kii far na fii ñu nekk comme li nga wax ku nekk di may sa borom vue ñu nekk ci internet bi wax na ko def na ko laal na ko bu ñu paree ñuy xool nombre de vues yi ñaar ñi bokk ndey ak baay moom ña ngay rayante ba paaka sax génn na ca kenn ki faat moromam ka ñeneen ñi bi yomal xiyaam lan moo fi jar loolu ñu naan doomi jàmbur ja de keroog ba diw amee problème ak diw ca la kenn ka faatu waaye léegi ndekete ñoo bëggoon ña ngay lekk seen dibi non dara ñoru leen sax lu ma xam laa lay wax ñoru li ñuy def nii ñoru leen dañuy mayante xaalis dangay gis tey bu sabaa nga xas nit ki jàpp ko xas ko une semaine ñu ne juboo ngeen pour bëgg a noppal waaw ben ñu toogaat benn 1 mois nee nañ xuloowaat nañ commencé di yàqante nga xam ne ñii dañuy mayante xaalis li ñuy def xuloo bi ñoru leen léegi ñu tànkal sénégalais yi sonal nit ñi yàq deru Sénégal te fii li fi am na fi ba pare dëkk bi suñu dëkk bi mag ñu baax ñee fi tëdd Seydi Hadji Malick nga fi Maam Limaamu moo ngi fi Baye Niass nga fi Maam Borom Touba nga fi kon kenn mënu gàkkal suñu dëkk bi baax na ba pare wallaahi Cheikh Saad bu mi nekkul Ndakaaru sax ay njabootam ñu ngi fii Dakar dëgg la kon fii kenn mënu koo yàq baax na ba pare kenn mënu koo yàq voilà wax nga lu am solo kenn mënu koo yàq baax na ba pare ndax suñu maam yi fi tëdd ñaan yi fi am na doole lool ndax nag ku yeewu sax sa yaay ngi tàllal loxo di ñaan jàmm yàlla na yàlla may ñuy yendu kendal ak jàmm ku ci nekk saa yu xëyee baat boobu ngay ubbee tabaarkàlla macha allah nee naa ñàkk jàmm gi jeewoo bàyyiwul réseaux sociaux yi dugg na ci réseaux sociaux yi de nee naa artistes yaa ngay defante ña nga ca biir TikTok ya ña ngay waxante lu ñaaw waaye nee naa bàyyiwul sax ba ci milieu média yàqante bi ñu ngi koy gis